dal leen jaamu seen chaîne YouTube Mawahibou TV. leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jë sallallahu ta'ala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa sallama tasliman kaseera. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. ñu ngi leen ziyaara bi ak nuyoo bi Mawlana Cheikh Mountakha ñaan suñu borom yàggal ko wér àggale naa di ñaan yëpp ci mbaaxu suñu borom. di sant yàlla bu baax ak ñu fekk ji pare ñu ci tabaski bi di ñaan yàlla ñu at yu bari di leen jéggalu bu baax di leen baal xaq di leen baal ñaan yàlla boo ñu taxaw di leen ci ndokkeel bu baax nag di leen ñaanal aw jiw yàlla nangu leen seen jaamu yàlla yëpp benn tomb rek ñu ciy fàttalante tomb boo xam ni du mës a xew ci jamono mukk damay ragal yàlla Nabi bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni ittaqullah haysuma kunt na nga ragal yàlla foofu man di nekk loolu nag dafa diis ndax foofu man di nekk la la wax kon da ngaa war a ànd ak moom booy dem booy toog booy tëdd booy wax booy jëflante lépp dañ ko sàkk ci yow. Ibnu Taymiyya radiyallahu ta'ala anhu nee na ragal yàlla daa war ci mbindee fi suñu borom ndax suñu borom moo leen ko digal dénk leen ko ci barab yu wóor ci alquran naññi doon képp koo xam ni ragalul yàlla kazalika képp ku doylu wan ginnaaw ragal yàlla tëpp na ko ci sawara wala iyaazu billah. Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu laaj na ab sahaabi bu mag Ubay ibnu Kaab ni ko waaw lan mooy maanaa ragal yàlla mu ne ko yaa amir ndax bis nga suubu yoon woo xam ne dafa am ay dig mu ne ko waaw mu ne ko noo def xanaa wat ne bu baax farlu bu baax donc loolu mooy ragal yàlla ba nekk wat ndikul sàmman farlu yi noonu alquran wax na ay yu bari ay fu wax ne ittaqullah haqqa tuqaatihi loolu tafsirkat yi lenn ci ñoom nee nan mooy de topp yàlla te bu ko may mukk dee ko fàttali ko fa toll te bu ko fàtte dee sant yàlla te bu ko weddi mukk. Abul Hasan al-Farisi yi nee na dégg na ci Ibnu Ataa mu ne ragal yàlla dafa am zaahir ak baatin nee na zaahir sa mooy ngay sàmmanteeg li suñu borom yam loo bu tuuti mooy frontière yi bu ko jéggi nee na mooy zaahir bi baatin bi nee na mooy nga sànn si yéene sell sa xol looy def ànd yéene ju sell nee na mu ragal yàlla biir lenn ci borom xam nee na man taxaqaqa min at-taqwa kawwana Allahu ala qalbihi al-i'raad an ad-dunya nee na koo xam ak ragal yàlla dëgg la ci moom suñu borom day doy na taj na ci xolam day dëppoo di sëriñ bi wax ni ku fëx jëm ci aw yiw yëpp fëx jëm ci moom ku fëx jëm ci aw ay wala lu dul aw yiw loolu yëpp fëx jëm ci moom ba tax fafirru ila llahi jamii'an. Al-Haafid Ibn Jawzi rahimahullah nee na lenn ci xukmaa nee na ragal yàlla mooy teraanga adduna dëgg-dëgg teraanga Allah ragal yàlla mooy dëgg-dëgg teraanga. du sore bi sëriñ bi wax naan wala coqubab bi wala tatlubul karama bi xayri taqwa fa inna al karama huwa taqwa te dëgg dëgg ma ragal yàlla kon jaaruñu ci doomu aadama war naa yittewoo lu koy ñor di teexe abadiya da mooy ragal yàlla ragal dafa am ragal yàlla ak ragal bindeef Sufyaan as-Sawri moo ko leeral dafa ni ragal yàlla maa ngi lu koy dénk ndax boo ragalee yàlla suñu borom fegal la mboolem li ñore lépp boo ragalee doomu aadama nag suñu borom bàyyi la ñoom altine dikk daal dikk kon dikk naa la ragal yàlla. Seydina Ali karamallahu wajhahu nee na doomu aadama yi ñi ci féete kaw mooy ñu gën a tabe ci kaw suuf ñooy sangu doomu aadama yëpp àllaaxira ñi fa nekk ay sang ñëpp mooy ñu ragal yàlla. ragal yàlla kon lu mat a bàyyi xel la ba ci tabaski ji boo xoolee
yàlla li muy sàkku ci yow mooy ragal yàlla lu mu wax la yanaala llaaha luhumuhaa wa laa dimaa'uhum walaakin yanaaluhu taqwa kon foofu gis nga yàpp yu niru ko deret yi niru ko li ko jox mooy ragal yàlla ji def ko ngir jëmmam kooku dañ laa tax bi ngaa ñaax ñi la sellal ko teel rek a tax la ci ngeen def ko ngir jëmm yàlla bu ko def ngir nam bu ko def ngir tan bu ko def ngir dégg bu ko def ngir aada rek déedéet boo leen jàmm yàlla yëpp nag bu lëkkalul ak sell te yàlla rek a tax yàlla bàyyi la lu mat a bàyyi xel moo tax Tabaski gii xar mi ngay rendi ko ngir jëmm yàlla moo la ko sant kazaalika ki lay wut di rendil na la ci yéene aw yiw yéene la ko defal sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk yàlla Ibrahima kazaalika dañuy sopp tamit yow mi rendi si Tabaski bi nga ko defee ngir jëmmi yàlla ba tey sopp nañ ci yow nga def ko ñetti xaaj benn xaaj bi nga saraxe ko boo ko mënee bis boobu nga lekk ko parce que nag duñ la nga jox ko hadiya bi fii nag ak may lañ ci tudd bu ne mën nga ko jox ñoo ngi watt ndikuloo bu baax yow mi rey suñu Tabaski watt ndikul di joxe ci yàpp wa ngir ak fay ki ne rey nga feew ko ci yàpp wa wala nga ci jaay dara wala ngay jaay dara ba ndax loolu neen dalay xantal Tabaski kazaalika bu ñuy fàttali bu baax kàbbar yi ciy def tamit tey ci tisbaar ba ci ñeenteelu fan Tabaski bi bu ne altine talaata àllarba alxames ci suba boo ko defee fan ñu bëgg nga yemale ko foofu mooy allahu akbar ñetti yoon moo ci gën a dëgër bu la neexee nga boole si nag tahlil wa tahmid mooy laa ilaha illa sant yàlla mel ni nga ne allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar wa lillahi alhamd ba tey kazaalika sopp nañ ko lool naka noonu sopp nañ ci baale ak ci bis bii waaye nag baal àq am na sew bu ndaw bu ci nekk ndax boo nee diw baal àq mun la baal naa la nga ne ko baal naa la te yow li nga ëgg sa xol naa fekk day dugg jar a wattandiku la boo ne nit ki baal naa la fekk mu sore sa xol nekk sax bi soxla ab sew bu ndaw a ndaw da leen koy fàttali te ñaan yàlla jéggal ñu te yërëm ñu aleykum salaam